dama sen lag de guerre ni ngi lew to bi gën na gaaw xeyna buñu songo bëre bi jeex xeyna buñu songo mu jeex xeyna kurpañ jeexal ko amaye waye ne won na len combat bu technique combat bu tactique combat bu nana yag du gaaw parce que kenn du ci wante ce combat yakar no mali combat waru mëna yag parce que buñu jappanté rek sootul bëre bi jeex ni ngi lew to mais jappanté kañ lay am père mal wa xeyna ñom ñaar kenn ku neuf sa calcul parce que combat bi dafa ser il faut que nak nga calcul ko dog ñu sa ama jël nako ama jël nako ama sen la ko jël mu xal ama sen la ko jël mu xal ama sen la ko jël mu xal ama sen la ko jël mu xal